Rendez-vous le 2 décembre ak le 1er janvier inchallah kon la may kole tu tof la tak pot tik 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 wet tik tik wet tik tik
yegsi na Abdou Fall da koy jouer fii sa kër la ba mu neex fii anamu ay bërëb bi mais kontaan ci yow nice na de wul